تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتون والأمر غير مريد وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بعيد فمن يتعلق بالأمين محبة ينل رير بنا مر فين بنا فينا كريم يايبور إيدو غاي غاي فين غاي غاي سيدي برا حماي رير بنا مر فين بنا فينا كريم يايبور إيدو غاي غاي فين غاي غاي سيدي برا حماي يلا كرين دوكو مناهيدو يا بيت سودان باب الخيرات فين سودان سيدي برا أمي الله أكبر بالله كلهم لبنك سبال باي سيرم لا يدينك إيمان سيدي برا حمال الحمد لله نيجي سانتي الله بابا دي جولي شي سانغ سانغ مصطفى دي سلمان شي موم نيجي سانت شي أحمد تيجان بحر الأنوار ختم الأولياء دي كون دوكل waaye ñu ngi njukkal daj dëpp gi lépp ñëpp fajkati aajo yi farkati bàkkaar yi bàyyi daama toog ci kanamam màlle maam màlle mun na tëb ne la sa poos bi li de ñaar fukki junne ngi ci soo waroon a jox tey Ahmad Basin mi 50,000 rof ko ci sa poos bi jaar ci maam màlle di ko nuyu maam màlle mun na laa wax ne la fukki junne yi nga bugg a jox Ahmad Basin nag a teg ma cay jox ñaari junne da cay jaar mu leer naññe borom kasfu la woon dafa amoon gis-gis amoon dégg-dégg amoon yëg-yëg ku guddoon bët la waaw mu ne ku bañ rek ma xam li nekk ci yow bul toog suma kanam ku bañ ma xam li nekk ci yow bul toog suma kanam dof buñ ko indilaan Maam Malle mu koy faj buñ indee dof bi teg Maam Malle def naa ne yeewi leen ko rek daf la naan xàjji nii bët yi xool la rek yeewi leen ko rek ñu yeewi rek bàyyi ko wér yàlla def ko mayoon lijaaba koo xam ne moom bu dogoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim lim bugg day am daan na ñëw kaw Dakar gii nii di fi dugal gaa yi xalwa xalwa Malle neex Maam Malle muy dugg xalwa daf lay commande ay ganaar commande ay pomam ak ay banaanam commande meewam bu doy dégg nga ko yow nga wax ko sa soxla mu reer ba suur naan ci naan yi ba kontaan lekk ci fruit yi ba bëgg mu ne mu dal di xëcc mbàjjam nag yéeg ci kaw lal bi wax bàyyi ne ko xam nga ne man xaw ma nu ñuy ñaanee xaw ma lan mooy ñaan sax diw bi le soxlam bi nangam la fajal ko xëcc mbàjjam mu ne nelaw bay bëgg a dee mu ne buñ fa toogee ñaar ñetti fan rek borom ne ko xaaji ba faju na moom noonu la doon def moom su demaan ba nekk ci lu ko jor mu ne moom yaa bàyyi rek lay wax sax yaa bàyyi man mii maa ngi ci am sax benn surlu boo xam ne ci yaa bàyyi dafay dox ci lépp dafay dox ci lépp la yaa bàyyi amul lu mu mënul dama mos a dem ci moom Maam Malle benn bés jamono yooyu ndeysaan maa ngi nekk élève di jàng lycée Valdiodio Ndiaye Kaolack boobu nag am façon mbaxana yi def ma jafe damay dem ci mbasin yu jaune yooyu yóbbu ko ci tailleur yi ñu daggal ma ko ñawal ma ko mbaxana ma ut suma kii farine dégg nga ko togg ko ba jor raax ko ci biir ut potu tamaate yooyu dëpp ko ci foor ko ci weer ko ba mu wow su ko defee nag ma summi ko dal di bind fii nag ci français taalibe Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass man loolu daf ma mos a neex maanaam pour fësal man suma Baay Niass gi wane ne Baay laa gëm ci Baay laa far man loolu dafa mos di dox ci suma deret ji ci digg bi nag ma bind fi Baay ma ñëw benn bés ci Maam Malle rek su ko nuyu ko su fokk mbaxana mi teg ko ci canapé bi mu ne ma seet sa mbaxana moomu leen waaw olof yu dëgër la daan làkk may yëkkati mbaxana mi jox ko Maam Malle téye mbaxana mi di ko jàllar bi ba mu yàgg mu ne taalibe Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass moo wax suma xol bi ne mu Maam Malle fu mu jàngee français ba mun a lire lii ma ne ko maam ma for wax ko ma ne ko maam yow dangay jàng nasaraan mu ne ma xanaa tappale rek ndeke tappale gi maanaam ABC bi moom la xam mu tappale araf yi araf yi bi mu njëkkee wax tappale damaa foog ne tappale caaxaan yooyu la daal waaye nekk tappale araf yi la jël dendale leen ba liir mbir mi
mu dal di def nii xool ci digg bi nag gis baay bi moo fi bind mu ne ma ak file nag loo fi bind waaw ma téye affaire ma xam ne dafa am lu mu bugg non Mame Malick daa jeexoon ci baay léegi li mu bugg man ma wax la moo baay bi moom mu dégg ko ci noppam bu mu génnee ci làmmiñam mais mu déggee ko ci làmmiñi keneen ah ki liir lii taalibe Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass kaa naa liir bàyyi tawut ko ma xam li muy def ma ne ko fii de bàyyi laa fi bind mu muñ dal di kontaan dafa bëggoon bàyyi Mame Malick mu ne ma bàyyi bi nga dëbb ci sa digg bopp bi le de mat na leemaay maam bàyyi bi nga dëbb heure boo gisee ñu jox ma xale may bind nii ci boppam bi binduma ca leneen bàyyi laa ciy def bàyyi boobu lay bind pour léemu ko parce que Mame Malick bàyyi nee na lu Malick wax dëgg la te nee na bàyyi bi nga bind ci sa digg bopp bi mat na léemaay moo tax gune guñ ma jox ma koy léemu man yaa bàyyi laa koy bindal dem nga ko Malick mu ne bu demee bu am soxla su ko ñor mu ne moom yaa bàyyi lay wax yaa bàyyi lay wax rek la mu bëggoon dal di am loolu yëpp nag jeexam ci Mawlana Cheikh Ibrahim la dafa jeexoon takk ci bàyyi tey tamit lu mu wax mu am lu mu dogu rek yàlla nekkal ko damaa toog ci saalam ba di sikkar ba sikkar ci tàng Mame Malick ne kooku le di sikkar kum do ñu ne ko Pape Diouf jamono jooju Pape Diouf lañ may wax Baye Diouf ñëwut mu ne joxoñ ma baaram bi kii de danañ ko dégg ci baatu laa ilaha illallah waaw la mu waxoon am na sikarkat yi ci pays bi maa ci gën a naqadi baat xaw ma dara mënuma dara waaye la ma leen waxoon ne danañ ko xam loolu yàlla dogal na ko suma tur wi tas na fu ne foo dem ci alam bi da nga fa fekk samay audio yàlla dimbale na ma tamit fii may wax ak yow am na benn et boo xam ne moom yet wi da koo teg dellu xaybu yet woowu man la ko maam Yaasin bi tey mucc jox yet bi mu ngi ci man am na beneen yet woo xam ne ca ajam ngam aji woon Makka dégg nga ko ba mu demee dafa for yet wa ca ron Kaaba ga indaale ko dugal ko ci avion indi ko bi mu ñëwee daf koo jox Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko defal ma ci mbóot ba ko téye loo ñaan rek mu nangu mu jox bàyyi yet wi bàyyi jël yet wi def ko nii képp ko nii ci biiram bi nii téye yet wi ñaan ci jox ko Mame Malick yàlla dimbale na maa ngi ko yor maa ngi fi yore mbubam maa ngi yore mbaxanaam kawaas yu mu doon sol wax naa la ne la man may caatam dafa liggéeyal bàyyi nag looloo ko may cër yu koy yi mu am maam Yaasin bi tey nettali na benn bés mu ne bàyyi dafa toog rek yónni benn awsa ne ko demal ca Màlle soo demee moog Yaasin bi tey nga ne leen nañ ma jox xaalis fekk ñëw na kër ga dara newu fa waaye mais taalibe bu jeex sa soxla sëriñ da lay teree nelaw noo mun a def pour mu faju rek danga ko def loolu dafay maye ay cër yu koy mu dal di yeewi benn xaram mu fa nekkoon jaay ko jël xaalis ba jox ko awsa bi ñu yóbbul bàyyi awsa bi mu ne bàyyi dafa téye xaalis bi naan nii naan lii doyut di demal ne leen nañ dolli demal ne leen nañ dolli xam nga bàyyi ngi leen di nattu moom mu ngi fay yónnee xam na ne yoruñ dara xam na wóor na koy ne xarma lañ jaay ndax bàyyi moom jëmm la yoo xam ne moom mu ngi jàkkaarloog lépp moom dara fàttuwu ko mu ngi xam lépp dégg nga ko mu ne liy doyut demal ne leen nañ dolli fekk am na seen benn terrain bu ñu amoon fële Fass Cheikh Tidiane ci boori Armelia terrain booba maam Yaasin mu ne dañ koo jël jaay ko ku ñu wax Ali Naar genn góor ak naar goo xam ne buñ julliyaan timis diggante timis ak gee moo doon nekk ci jumaa Baye di jàng xasida Baye Ali Naar moom man fréquente naa ko ba sonn Ali Naar moom moom la jaay parcelle ba dal di paqueté xaalis ba yëpp jébbal Baye waaye lu mu ko jural yëkkate ku goo xam ne ñëw ngeen nii tey di ma laaj ci Mame Malick may wax seeni doom danañ laaj suñuy doom wala suñuy doom laaj seeni doom kan mooy Mame Malick te lii ma lay wax nii ba ilal abat lay doon fépp fu turu Mawlana Cheikh Ibrahim egg turu Mame Malick egg na fa fu ñuy teralee njobootu Baye ñu ngi fay teralee njobootu Malick surga yi àndoon ak Malick sax man walaa kaana bi ñu ngi may teral te loolu lépp li ko maye mooy ànd ak kooku Baye gërëm muy Malick bam gërëm ma moo may loolu moo ëpp fuuf ay milliards am na une vie éternelle dund goo xam ne yow dootoo raaf ba ilal abat Mame Malick loolu la ko Mawlana Cheikh Ibrahima defal ku Baye gërëm la ku Baye fonk la ànd nag Baye saqatut wax naa la ne la ca njëlbeen booba faytu tàkkagut la Baye ne suma doom la moom dafa làq ñaari ngërëm Mame Alaaji Ablaay gërëm na ko Baye Ñas gërëm na ko boobu faytu tàkkagut
la Baay dëggal ne kii doomam la faydu bi takk am juróom benn weer mu ñëw oyu si Baay dégg nga ko nekk le 40e keroog bi faydu bi takk dégg nga ko biir lew na Maam Malle mooy nettali fa la ko fekk mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim ku munoon a tudd yàlla la Maam Malle moo ñuy nettali loolu mu ne Baay ku munoon a sikkar la ku neexoon baat la moo doon sikkaral seen lew na boobu moo doon jiite sikkar sax mu ne day sikkar di sikkar ba nga xam ne Baay Khalifa jottali na xibaar ne Abdoulaye Waladul Haj génn na àddina mooy naar boobu nga xam ne moo junjoon Baay ne ko yaay borom faydu waxoon na ko Mawlaay Abdoulaye ne ko Ibrahima Niass mi mooy borom faydu waaye def ca tegoon ne ko bu ko oote lu du dégg nga ne génn naa àddina keroog bi nga xamee ne joxe nañ information génn ak àddina ak Abdoulaye Waladul Haj Maam Malle mooy nettali mu ne Baay day sikkar di sikkar ba benn soxna Maam Alaaji Abdoulaye mooy xuus mbooloo mi ñëw ba tolloog Baay di ko koŋ ci bopp ne ko naar bi le dem nga dayoo sa mbir mi le emale ko gànnaar ga nga jógee Maam Malle mu ne xam nga ne kooku bëtam naar la gis mu ne bi xibaar bi jib rek Baay def na bërëb jóg taxaw mu ne keroog Baay dafay jël ay couleur di teg weex tal nekk naari faas ci biir mbooloo mi toog ba mu yàgg mu xonq toog ba mu yàgg mu ñuul kukku waaye ba xibaar bay jib Baay def na bërëb jóg taxaw parce que foofu sax wax na gaa ñi ci biir taabalu sikar si dem nañ ba nga xam ne gaa ñi mënatuñoo ànd ak Baay ci sikar Baay ne leen yéen waa taabal ji yépp na ngeen àndale man kenn may ànd waa taabal ji awul Baay daaj waaye Maam Malle mu ne su Baay daajee bu gaa ñi awoo bu yëf yi delsee ci moom Baay dafay gën a aj ci kar si mu ne dem nañ ba waa taabal ji mënatuñoo ànd ak moom ca la Baay dóoree dënam ne tey ci tey buntab xam yàlla ubbeeku na képp koo xam ne soo gisoon Cheikh Tidiane am na loo koy laaj ma ko su fekkee lu ñuy joxe ma jox la ko su fekkee lu ñuy wax danaa la ko wax Maam Malle ngi fekkee loolu keroog bi Baay di gàddaay di sëñci Medina Maam Malle ngi ànd ci convoi bi di la wax yére yi Baay soloon naka la mel mu ànd ak Baay di dund ay xaalam nekk taalibe ba 75 Baay génn àddina Malle continuer rek topp Baay toog ca piliyaanam ba ne pat saqatut waxut dara ootewut benn maqaama loolu nekk jaamu Cheikh Ibrahima moo tax may wax ne jamonoy tey jii bu mbooloo jay kenn ba nga taxaw di ñoddi ay maqaama yoo xam ne eggoo ca su fekkee ne martaba rek ak maqaama ñi Baay defar ci loxoy boppam ak doomam yi mu jur ñoom ñëpp ñu ne patt na tekk nañ leen ne tekk nañ leen ne patt Maam Malle moomu noonu la dundee ak Mawlana Cheikh Ibrahim waaye ñu dem ba le 10 septembre moom itamit 95 Baay 75 moom itamit 95 5 yee topp na leen le 10 septembre 1995 ci la Maam Malle génn àddina ñu ngi ko rob nag ci armée li Medina Baye soo demee soo xamee xabru Maam Ibra Fall bi mook Maam Malle bi ñoom ñoo jàkkaarloo dégg nga ko ñu ngi ko denc ci armée lu Medina Baye ànd ak ngërmandel Mawlana Cheikh Ibrahim jëmm la joo xam ne nii daal ku yàlla barkeel dundam la ku yàlla may la dégg nga ko ku amoon dégg-dégg la aarif la woon dégg nga ko xataa zikar si ñuy zikar di topp sëriñ Maam Malle ko jëkk a def Baay def na tëll rek mu yëkkati ba mu yëkkatee gaa yi ne pat Baay ne aw leen ko mbaa ma aw ko dégg nga ko gaa ñi aw ci la loolu commencé xew am na ci yu bëri foofu dégg nga ko Maam Malle moo ko njëkkee jox Baay gëdd lool fonk ko lool fonk njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim dégg nga ko toog nañ benn bés sax di ko kalaamee Baay naan kër Malle dañ fay nekk di carte dañ fay nekk di mariage rek waaye woolu ko ne ko yow dégg naa sa kër nit ñi dañ fay daje di mariage rek mu wax Baay ne ko yow yaa njëkk a mariage di yaa njëkk a mariage moo tax ñu mariage mu ne ko man nu ma carte mu ne ko yaa am sa doom tuddee As am sa doom tuddee Daam moo tax ñu ni tamit dañuy carte rek nit ku yéeme la woon yàlla ñu ko yàlla fayal yal na yàlla yokku leeram yal na yàlla barkeel kanamam barkeel gannaawam ñu ngi sant yàlla bu baax kontaan nañ li ngeen def ni neex nañu lool ndax ñun wax dëgg mooy suñ sëriñ waaw moo ñu defar moom lañ këm xam nañ ci moom lu bëri am na ci yoo xam ne sax làmmiñ dafay lottu sax pour wax ko ci yu dem nii parce que dafay mel ni da nga koy ñoddil maqaama waaye ay mbiram daal lu kawe la waaye lii la nopp yi attan mun koo dégg ñu jox leen loolu rek ngeen ñaanal ñu nag ñu am mbëggeel ci moom ngeen ñaanal ñu am kóllëre ci moom
ñu jeex takk ci moom jeex goo xam ne nii jeex gu koy lay doon. keroog bi mu génnee àddina xam ne liggéeykatu salaatul faatiha ay mbiram lu yéeme la fi mu tëdd boo ko fekkee fi mu tëdd da nga xam ne jëmm ji jëmm ju texe la da nga xam ne jëmm ji jëmm juñ gërëm la kanam gaa nga xees di melxati da ngay jàpp ne kii kuy nelaw la rek ma ñëw nag ndeysaan teg suma loxo ci dënnam bi teg suma jëbi teg ci jëbi teg suma jëbi dégg nga ko keroog bi ma jógee koo fii Dakar fii laa jotee xibaar ne génn naa dina ma ànd ak sama benn mbokki taalibe Cheikh Lo ñu dem ba ñu eggee ñu ne Baye Diouf ñëw na ñëw bi nu ma dugg ci morgue bi fekk ko fa dégg nga ko fi mu tëdd muy lu yéeme mu mel ni nag alam bi kawnu bi lañ ma yem rek waaw foofu moom yëf yi yéeme waaye génn góor moo ma dimbale Ma Omar Fati Diallo waaw Ma Omar Fati Diallo keroog moo yóbbu suma compteur bi zéro waaw biñ gàddoo màlle ci morgue bi indi ko ci peggu soppeem fi ñu ko tëral génn góor ay xool tàdd gi ba mu yàgg rek mu daw ñëw jël boppam bi sës ko ci boppi màlle bi gaa ñi puus ko ñu toog ba mu yàgg rek Alaaji Abdoulaye wax Ma Omar Fati Diallo ne ko waxal loo xam ci góor gi waxal loo xam ci góor gi te du muy màlle waaw ndeysaan muy lu yéeme Ma Omar Fati Diallo xam naa nag ndeysaan boobu xaal bi moo ko yóbbu ca Koosi man lay démb ca Koosi man la lu nekk da koo def Koosi da ci am yoo xam ne nga nettali ko ci caméra dafay xaw a yéeme rek dafay xaw a yéeme waaye ca Koosi lu yéeme def fa xew lu bëri def ko fa def xam naa Ma Omar xaal bi dem foofa te Ma Omar yéeg ne ko yow yàlla xaaf ma nga jotee woon yonantu yàlla Ismaïla moom lañ bëgg na nga ko jotee màlle bi waaye yow yàlla dofoo yow yàlla xam nga ñu yow yàlla xam nga ñu Alaaji Abdaay pëkkal ko fëgg ko ne ko dalal bàyyi dalal bàyyi dalal googu man ca laa dalee nekk nit doora mun a sikar ñu bëri di ngay gis nag ñu di ko accuser ñàkk a julli màlle digganteem ak bàyyi dafa koy woon bàyyi daf ko yóbbu foo xam ne xam ngeen bàyyi du sàgganee diine de Mawlana Cheikh Ibrahim sàgganeewul diine ji de xam nga moom mooy le défenseur de l'islam waaw dégg nga ko naka lay àndeeg màlle sàgganee diine déedéet dafa am dimension bu mu yóbbu màlle fu màlle egg foo xam ne nit ñi xamuñ ko bàyyi dafa ñëw toolu Cheikh Mbodj wër si ay nagam maam Yaasin bi tey mu may nettali lii soxnaam wër si nagam maam Yaasin bi tey dem tooli Cheikh Mbodj fekk fa Cheikh Ibrahim nuyu ko ne ko màlle ngi bëggoon a ñëw di ko layal ne ko waaye tànk ya bàyyi ne ko léegi laa ànd ak màlle ñu julli tàkkusaan ci jumaa ji léegi maam Yaasin jógee ko foofa jëm si ci kër gi bi muy jug maam màlle ngoy xool di muñ ba mu egsee la ko wax ne ko sëriñ bi man de maa la doon layal ca bàyyi sax waaye de lam ma tontu def na ma léegi nga ànd ak moom ngeen julli tàkkusaan ci jumaa ji maam màlle ree ne ko Yaasin xaw ma kañ nga may xam ma ne ko du la xam màlle ngi toog jàkkaarloo penku bi téye kurusam Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne màlle ca biir jumaa ji julleeg moom waaw màlle da daan nekk fu bëri waaw ku yéeme la woon nag def ci am foo xam ne bu ma fa duggee rek affaire yi day garaaw nañ dënk mbir yi fii maam màlle moo mel noonu moo jeex ci bàyyi moo bëgg bàyyi moo sey ci bàyyi moo rakkaaju ci bàyyi moo dof ci bàyyi dundam gi yëpp màlle def koo jox bàyyi kon ñu ngi ñaan nag mucc ak maam màlle ga yàlla nañ ko mucc yàlla na buñ gàtt fan yàlla na yàlla defal leen nga maa ngi kontaan bu baax di ziyaare bu baax suñ sang bi Baye Alaaji Moustapha Gueye njabootam ngeen jógee këram vraiment bu ngeen ñëwee ba fii di ñu laaj ci lii mooy wone rek ne pays bi amul frontière bàyyi la rek loolu la maam Malle waxoon bu may ñëw Dakar mu ne ma yaa ngi ne la dem Dakar waaye na nga xam ne bàyyi amul frontière ku ko uutal frontière da nga sonn te doo ko am man looloo tax critiqué wu ma kenn ci faydu bi fu waaye toog di yëngu ci baare man ñëw naa ànd ak yow waaye terewul nag am naa sëriñ benn sëriñ laa am man bàyyi ñëw géwéli bàyyi Malle ci am la te doy na ma waaye ma ne maa ngi ñaanal suñ bàyyi Haaji Moustapha yàlla yokk ko fan yàlla yokk ko wér yàlla gën a dëgëral taxaaya man su ma bàyyi la dama toog benn bés mu ne ma yow doom nga ci kër gi ma kontaan ci trop fuñ toll fii nii suma xadara bi fii heure buñ defee doog ñaanal nañ Pa Moustapha Gueye parce que man Baye Diouf li may dund mooy ñiy liggéeyal faydu bi ñiy liggéeyal faydu bi ay dafay sikarkat ak Ibrahima Ndaw koo xalaat rek kuy liggéeyal Baye ma xam la man maa ngi lay ñaanal te maa ngi fasante yow kóllëre te moom jëmm la yoo xam ne dëgg-dëgg diine ji amel nañ ko njukkal Pa Moustapha Gueye tariqa bi amel nañ ko njukkal
waa faydu bi amel nañ ko njukkal kon moo tax ñun fuñ toll ñu ngi koy ñaanal yàlla boole na ma ak njabootam nag ndax soxna Fama Gueye suma xarit la Baye Makhtar ñoom Petit Gueye ñoom Babacar ñoom Jibi Gueye ak yéen ñii ñëpp vraiment di ñaanal suñu yaayee ñoom mère Karo ña ca des ñëpp macha allah yal na yàlla defal leen jàmm. ñu ngi jégalu lu baax ci kàddu yi lépp lu ci rafet vraiment bëggoon nañ mu gën a taaru su amee lu ci xaw a ñaaw rek ñu xam ne bakkani Baye Diouf bi moo ci participer ñu ngi jégalu lu baax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin